réew mi de da nga dégg lu mu def koor kori confinement couvre-feu yii yëpp nga dajale ko dëdmal tabaski mu toll ci ñetti weer fa léegi ñun borom kër yi war a am xar xale yi njaboot gi tàmm nañu ay xotti nga war leen a xottil fa léegi borom kër yi liggéeyul mel ne man fan lañ jëm fan lañuy amam xar fan la ñuy toppatoo njaboot fan lañ leen di xottile moo tax nag jàlla jalaaluhu yow mi nga xam ne fu jaam nekk ci jafe-jafe yaa ko ciy génne maa ngi lay tàllal loxo man sa jaam bi di la wax ni mbas mi mbas nanu ba kenn ku ci la xamatoo foo jëm waaye lépp aj naa ko ci yow delloo ko ci yow yow jàlla jalaaluhu yàlla na mu suturaal ci tabaski gi yow dong yaa ci mën a génneeb jaam booy moytul tali beeg sa welo bi da nga gaañu de ah waa baax na. xam naa ne ñàkk nañoo joma ñàkk jom ba nga xamante ni lu ñëw ñu leb la ko lu ñëw ñu leb la ko te kat amuñu salaire de le 5 la nga sax amuñu salaire waaye xaar ma pare ba tëgg leen bés un par un laa ne woo ñàkk nañ jom torop waa Aïssatou yow kaa yow. boy lan la yaa ngi yokku rek. toogal ni. man la ba jàmm rek. xam nga sama daal. toogal ni jàkkaarloog man. ba jàmm rek toogal ni jàkkaarloog man. yu la ngi lënd. si ñëw naa. tàng na trop tàng na trop si loolu yaa si jàmm ba alhamdulilah maa toll nii. Juude. indi la di ndox mu naan. waaw. est-ce que da ngaa mënut a génn si biti gis gor yu baax yi gis la takk la teral la ngay lëlu mel na ku feebar yow ban problème nga am lu sa problème. wax nga ko yaay ma am na problème de amuma benn problème sama morom yooyu ngay wax ñëwuma leen lijjantiwuma leen sax ñoom li ñuy def ba am man ñaanuma yàlla def man damaa gëm sama bopp bëgg naa lu ma ama sama fekk maa ko ñàkk mais du lu may jëlee ci góor te gis nga toujours maa ngi génn di wari liggéey yow kay ñaanal ma am liggéey nga am ma góor su baax ji man ñoo ñëwuma leen de yaay ñi ngay wax ñoo ñëwuma leen. vraiment de mu ñu référence sama papa référence sa papa référence la yow yow sa baay référence la ah baax na gën a nga doo génn. yoo xam ngeen sama papa référence la. kii de juruma ko man juruma lii. waa Dadi yow sax noo mujjee ak sa appartement ni ngay fayaguñ la ba léegi. agence yi fayaguñ ma parce que locataires yi ñoo fayagul xam naa ne feebar bi moom moo leen impact boo tax ba léegi ñu fay daal te doo ko wax ba seen émission bi moo leen a génnee loolu mooy problème bi. ah loolu de moom dëgg la ndax feebar bi de moom ñëpp la lockdown. daal ñu ñaan yàlla mu gaaw génn. incha allah mais fii la fii rek. as jobe moƴƴi de Mamadou Diallo ko luppitaade moƴƴi mane Moustapha Diop borom dëkk bi mi ngi ni karmu yoy bi sa ken kam dafa corona toppal ferengana corona xaru pël dafa baax sa buy bi fii lay ñëw ma teg suma ngooñ mu sàcc ko mu lekk même jàmm man wax na ak yow mane waxul dëgg béy bi mos sa jóge fi yow sa béy bi daf corona kor béy bi kon boy eh wutam bay wutam wala kangaado ko luppitane hat ka galle hande a bay dig siya sëñ bi ñaata nga jaay xar bi as jobbe moƴƴi de jog ma 140 ma jog la ko bari jaay ma 130 130 def tuuti barke yu mal baab xanaa gisoo as jobbe d'accord falere bi waaw jaay man dama jing rek dama man daal jolof laa jëlee de kar moƴ wala jama 145 xar ma baaxul tapp rek biir bi dafa fanaane daw ci guddi wallahi le baaxul bayil ko nga ñëw fii ci xar ma jaay ko barke yu ma baab moo ko doo jënd xar ma ñàkk suba nday bay moo ko déedéet duma jënd xar par sa baay yéen ñaara yam kiif waaw mooy fecc tabaski ko yaay boy
man maa la bëgg. waaw lu ma ci góobe gar ko. taxaw. xoolal ma kii di mel ni oiseau. man papa ju mel nii mag ju mel nii. waaye yaay loolu xew yaay di jur kii. moo jaaxal. yaay mënoo tànn nag. yéen ñaar moom yéen a gën a ñàkk jom ci koñ bi ñëpp yéen la ñuy waxtaanee kër gu nekk ngeen dem fa amu leen jom amu leen xëy amu leen gont li ngeen di ñàkk jom ci prix. yow xam yow war ngaa wax kenn ku ñàkk jom yow bàyyi sama doom yi chaque jour man la gën a sama doom yi te ñoom ngay faral. yow yaa ñàkk jom yow boobu yow léegi laay waxante yow daaneel gu ma sax yow nga am la wax yow boo amoon noo boo mel nga war a mel yow kon fi mu nekk dépasse naa fi bu yàgg. yaay bu fi wax yaay ba mar bul wax ba bul wax ba mar dafa am lu ma la bëgg yaay sama papa yaay dañoo sonn ci ay xar yi muy jënd rayal mu dee ay xaru pël-pël yooyu ñun doxatuñ si de yaay doxatuñ si dafa war a jënd xar 300 000 wala xaru ñoom papa Modou bi xar yu ngande xar yu sax sa kër ga mais xar moo xam su ma ne ko nii rek mu dee xar daaw ma xar laa ko wax xar mu dee yéen daal noppi leen yéen leen neex rek man lu ngeen neex rek man laay wër ma pay va mal ngeen bëgg naa ko va mal moos. va mal comme que li doon na ngeen xaar seen bàyyi xaar. merci. tàng na de. waaye yow looy taxaw boo may din dox ba pare kay da ngay dem. amaana moon dali waaye si ma jëndee sa liggéey ma amaana moon dal bi waaye man julli nii jaaxal na ma de. xam naa ne moom si moom bi mu doy waar. kii. merci. papa. oh ma fi. ça va. ça va si loone. waaw xaar naa la ba sonn. dama yàggoon fee rek xam nga rek ci ay affaire rek la moo tax. tabaski bii jub si. si ba ñëw na pare léegi lu xew. xamoon naa ne xaalis rek lay lekk waaye man du ma si wax sax na ni nga mel rek moom moo la ko def. maman yi waxuma ak yow de sama papa lay wax. maa fi loo soxla woon. en fait papa tabaski bi daaw gis ne nga ma jëndal. te ren dama bëgg dafa am ci suy xew. yu tendance. ah bon. 200 000 la 300 000 taxu koo seer sax. amul benn problème maa fi. dina la ko dal loolu dara. loolu nga wax de. naa jox xaalis ñu jënd. kon neex na. aywa yaay sama xarit. man maa leen gën a sonn ma mi seen ndey sax maa leen gën a sonn man si mata yi may indil waaw oui. maa si gën a sonn yéen lan moo xewati lan la yow la dafa jar a laaj te engrais bële laa toll dégg leen ngeen di wérere lu xew cooli day wax man sama njaboot ji soo ba léegi ñu ngi toog di jooy chaque tabas nga indi ñu xaru ak say mbote nga ñu indi mbote ray mu dee rayul mu dee danga koy xool rek mu dee xool mu dee waaw loolu laa bëgg mu dakk si kër gi du amati papa ñun dañoo sonn si mbote yi. waaw dañoo sonn si mbote yi. te ren sax nag ça fait location ah. frontière yaay tëj nañ ko. tëj nañ frontière. pël du dugg. laa dum rek. man yaa wax xar bi tapp na yaa ko wax tapp na. La pousse Ali Bamba la pousse Ali Bamba commandant kay yetti de kay yett maa ni faarewul yow maa ni faarewul yow de quoi maa ni ko faarewul ko yow de quoi maa ñu ay lan la moo xew nii li mu doon kalap ko kal yéen da ngeen bëgg yekk liñ doon liggéey defoon naan bu ngeen defee ni client du ñëw def leen ndànk yéen bu ngeen defee ni benn client du fi da ngeen def ndànk dalal da ngay ànd ak dalal Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa. Ça va? Non. Yes, jam. Mana def? Jam. Alhamdulillah. Ah, mada masyaallah. Sa nga de. Ça va bien. waxal naa ko déposé ma damay def Yow maa ngi nii soog a ñëw. Soog ba léegi maa ngi ci liggéey bi. Ma sonn. yóbbu ko mu entraîné après nga doog a ñëw na récupéré ah kay Mass kay maa ngi dégg nga naan pël yow rek pël nga waaye nag lenn laa leen bëgg a xamal nit ku ci ne war ngaa dëggu boole ko nag di xalaat dafa am solo ci réew mi nu toll Omar bu ma demee ba di la bëgg a def musiba xalaat Omar bun xattaat ni ma la tudde ma seet daat guyu Mbay Jóob Mbay yéen lii la waaye nag lu ma naqari woon ci yéen rek
neex na ma kii ma tudd Sayyidatuna Aïcha nga xam ne fu ma demee ba jàkk mu ma nee jàkk gis ko sama xol féex léegi nag lii na laa leen bëgg a xamal. Maas sama caabi oto mënoo koo bàyyi fii an sa oto jëndal naa la oto te dégg na sax da nga dem parking bi sax daf la jël ay oto sax di génn sama caabi oto bàyyi ko man kilifa laa ci dëkk bi fu ma dem ñu ne sa oto bi moo gaare sa oto moo gaare fii ah bugguma loolu wax naa la ko nag c'est la première fois et c'est la dernière fois ok. Maas yóbbu ko. sa papa nag bu ma dégg xam nga man yaay sama xarit bëgguma dara lu la métti mais sa papa tam kilifa la oto bi am na place yi nga xam ne war nañu ko fa gis. papa kii doxaan la fi nekk. eh tu dois faire man sama la dama Maas bay jàmbur li mooy lan. Paa kii dafa ma yeb. waaw alors li nga doxalee xoolal bëgguma lii de sa loxo bu mu ko laal dama la yóbbu ko te nga ñëwaat. papa yi Maas dama ko xëccee man naan. Maas dama nga yóbbu wàccal. dafa soof paa. Maas ñu ma jaar Maas ñu ma comprendre. Adu poti njëriñ yow adu poti njëriñ adu poti njëriñ yow ali woy waa yoru nu xewati yow lak pus war na client bi ñëw moom mu wàgg sama kër teg ko tab waaw waru la ko wax waaye déglu ma fi ma wax la waa noppi bàyyi jooyi nag ma wax la ana bul waa doon nopp ma wax la li ma la bëgg a wax waagal waagal ndax bus danaa la xamal leen sëy ba nga jug sa bopp barki dem ba léegi mi ngi wisa ko suul bee jën lak pus ko lëpp ko ndéem al ko kër sama kër yére tabaski gi doo jaay bee jën ko loolu tax su ma njëg bi toog waaye billaay wala jën kat ni ma tóora de pi ku lëpp kaan ko juddoo ko daari jolof yaraa jugal sa bopp parce que yu ma kan ak kam ma dama koy kot jeeg mu dee billaay man bu yàlla ne waa lépp saa yi kan na wër ma sax suur na su ma kon may ma lekk taari waaye yow maa leen may kar tabax diira koo yemali mbagg ah da ngeen a bëgg ma dem di la xarum ñaari million ak ñetti million tabaski gi passé may toltolaan ñu di fay ko bor dama ko def adduna boo ci nekkee bëgg mucc da ngay def loo xam wax loo am bu tëddee nelaw waaye nag lépp seen mbay lépp seen mbay rek at waaye baax man damay xaar rek man ba kenn adresse ma ne Pawla lay xaar man papa xam nga waaw ndox nga naa balaa sa station bee moo tax du fi dugg ñii boo leen toppee da ngay sonn. moo wala ñaar ñëpp jox yaay na nga sax kontaan ren moom ah Fane Fréjère tëj nañ ko de laadum rek. boo ma nee boo ma nee boo ma nee référendum yi dégg nga ah muy tante doole ah yow xam nga ma yow ba ma dugg si biir kër gi maa ngi si biir néeg bi xaaral yow xaaral sax ma fekk si la yow